Franc ak Bombardier. waaw parfait. waaw Momar nee na c'est mieux kon affaire yi topp. non loolu la ñuy def dañuy dem xool yi Ama vs Gris Bordeaux. waaw gars yi combat yi ngeen di wax yëpp incha allah dinañ ci ñëwaat tey nañ xaw a spécial wu ci Ama Franc bu ci xejee ci biir live bi mën nañu kii mais comme Ama ak Franc temps yi ñoo xaw a te et puis seen combat moo gën a jege ñu waxtaan si Baye Fall fii kenn question réponse bi génnal sama live génnal Baye Fall génnal buddi naa la génnal sa ordinateur bi na yéex na trop. du ordinateur bi de publicité yi lay dàq rek. waaw waaw publicité nit xam nga rek defal nit loo xam ne ni te tamit écran bi faw nga ralentir image yi ñu dem ci wàllum xeex bi aspect xeex bi nga xam ne ni Ama Baldé indi na ko contre Gris Bordeaux. mais Bakary yow loolu laa la fàtte laaj keroog dama la ko gis ci benn live nga koy def man bon YouTube télé bi laa koy seetaane quoi mais léegi YouTube am nga possibilité de ralentir image yi il paraît. waaw am nga possibilité bi de mais ça dépend ci bal niveau nga koy yóbbu. D'accord. parce que ici damay bëgg gars yi di am xam-xam tuuti maanaam ci wàllum combat. parfait nañ dem. yàlla. salaamaaleykum axlu làmb ñi ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay mu am émission boo xam ne ni moom la ñuy dëdmal ak Def United di wax ne mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp lii diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux la woon bu fekkee ne dañuy dem taxaw tuuti am jàngat dañuy gis Ama Baldé bu fekkee ne dafay génne ci loxo bi nga xam ne nii mooy loxo gaucham da ngay gis tànk yi da koy croiser ci dem bi boo seetloo su ngeen seetloo dam bi tànk bi da koy croiser fii Gris Bordeaux su dugaloon arrêt droit da ngay gis ne Ama Baldé dana am problème mu taxawaay fii donc bu doon Gris Bordeaux fii day dugal 1-2 bu boobaa Ama Baldé du mës a pare ci taxawaayam fii lan mooy tax du mën a toog ci tànk yi du mën a reculer brusque du mën a continuer tamit dem à latéral ndax loolu boo ngeen seetloo Ama Baldé da ko dal contre Modou Lô looloo waral wéyale ba jàllut ba mu koy sànni ñu demaat Gris Bordeaux day bëgg toujours di cadrer ki nga xam ne nii tey moom mooy adversaire am su ngeen xoolee gis ngeen tànk Ama Baldé bi mi ngi ci diggante tànk ki nga xam ne nii mooy Gris Bordeaux da ko cadrer fii mais Ama bugg cee baax Ama dàqat tànk bi Gris Bordeaux da koy jéem a cadrer waat Ama jéem na ko jege ñu dem Gris Bordeaux reculer tànk ginnaaw teg ci tànk coupé waat ko coupé waat bi moom mooy lan mooy ñu commencé waat à zéro bi Ama Baldé il n'a pas de patience dama la koy waxaat Ama saa buy daanu ci làmb manque de patience moo koy daan Ama saa buy daanu ci làmb sañ-sañ moo koy daan Ama saa buy daanu ci làmb day wane ne du mbër moo xam ne nii day ñëw naan est-ce que danaa daan wala danañ ma daan pour moom rek moo war a daan donc buñ continuer dem arbitre woole ñu ñëwaat ci digg bi nañ demaat ci digg bi ñu continuer fii yëpp da ngay gis na Leewtoo la def tey bu ñu amee taxaw seetlu man su ma gisee mbër yu préparé combat ne ñoom pare nañ ñëw di def round d'observation bi romb 3 minutes te dóorante wuñ laalante wuñ da nga naan ñaari mbër yi ñi ngi dute ci seeni compétence de base kon seen round d'observation bi dafa yéex trop léegi nag dana am koo xam ne day méet tey ñi ngi jàkkaarloo maintenant Ama Baldé boo xoolee dugal na mais Ama dugal bi mu dugal da ngay gis ne Gris Bordeaux du ko relancer waaw buñ dëppaatee nañ dem détail par détail laa lay wan benn pause ñu continuer ñaar fii nii da ngay gis ne Ama Baldé bi muy dugal Gris Bordeaux mi ngi tàllal baaraam yi ci kanam maanaam day capter li nga xam ne ni moom mooy loxo droitu Ama Baldé bi ne ci kanam mais à partir de ce niveau là da ngay gis ne Ama bi muy dóor loxo bi nga xam ne nii mooy loxo gauche bi ne ci ginnaaw mi ngi wàcc jëm ci suuf soo xoolee Gris Bordeaux da koy répondre bu ko Gris Bordeaux répondre da ngay gis ne loxo Ama bi waroon dal Gris dalut Gris te boo xoolee keroog barki démb xeex bi muy xeex ak Franc dóor bu njëkk bi nii la fa demee waaw dalu ko deuxième bi moo dal Franc ñu demaat Gris Bordeaux touché ko nga gis Ama dóor bi ko touché moom moo tax mu aj bopp bi ca kaw wàcce ñaari loxo yi au milieu moo tax man la Gris Bordeaux bu doon mbër muy def 1-2 Ama perte taxawaayu tànkam fii waaw donc léegi buñ continuer coach bala
foofu noonu position boobu noonu Ama jël est-ce que Gris waru ko woon mën a jël si suuf. Gris da ko waroon a mën a rañaan ci suuf. waaw. Gris da ko waroon a rañaan ci suuf jàll ak moom dem maanaam da koy dugal rek wàcc demi flexion dem jëli tànk yi moment bi muy répliqué waat nii léegi buñ continuer da ngay gis ne gisoo dóor boobu da ko excité loo tellement Ama bëgg a faywaat parce que lan touché nañu orgueil bi Ama bëgg a faywaat avancé Gris Bordeaux mépp Ama taxaw ñu commencé waat gis nga ko foofu mi ngi ñu ngi li nga xam ne ni moom la ñu woowee mouthpiece bi ndax dóor bi dafa porté ñu continuer ñu continuer ñu continuer ñu continuer ñu continuer ñu ko Ama dóoraat yóotu mais boo xoolee jusqu'à présent Ama day dóor bàyyiwaat kanam gi ibbeeku day dóor ibbeeku carrément maanaam da ngay am li musuma ko ba ci kaw lépp c'est l'ouverture léegi da ngay xool loxo bii nga xam ne nii moom mooy loxo droite Gris Bordeaux bii nekk ci kanam il est bon pour porter dal ci kanamu ki nga xam ne nii moom mooy Ama Baldé buñ demee mu dóor crochet mais dóor crochet lii direct la woon pour mu toucher le fait que nag mu dóoree ko crochet looloo tax Ama son angle de son œil a vu le coup arriver mu riposte waat génnaat ñu dem waaw très bien ça veut dire Gris Bordeaux xeex bi muy xeex fii mooy Ama Baldé waroo maa jàpp mais xeexu pour assommer Ama Baldé donc ñu delluwaat fii ba tey Gris boo seetloo Gris déplacé wut fi mu nekk mi ngi encore ci centre bi mu taxaw fi mu nekkoon benn place la taxaw ba tey xam nga lu tax parce que Gris ici il n'a pas pris décision pour déplacer loo Ama Baldé mais Ama Baldé le fait que coup bi njëkk bi touché ko ça l'a tellement touché son orgueil te looloo nar a indi problème digganteem ak Franc dama koy waxaat nañ dem nga xool Ama sëgg Gris ne cas tànk bi mais jusqu'à présent da ngay gis ne bu fekkoon ne Gris Bordeaux am na lu ñuy woowee overhand loxom bii nii ci kanamu Ama bi lay dal ba pare soo ko dem jëli ji li ñuy wax tànk bi mais xool tànk bi mu ko jëlee cas Ama daw nag daal koy ëndahug daal di bokk loxom ba nga xam ne ni moo waroon a am doole jàpp tànk Ama Baldé jéem a dugal tànkam ci diggante ñaari tànk Gris Bordeaux yi mais boo xoolee poids bi la jël wàcce ko ci kaw Gris Bordeaux donc ça veut dire quoi débalancement bii Gris Bordeaux am ni ak positionnement wu tànk Gris Bordeaux yi bi mu jëlee tànk bi dafa sulleeku fii léegi nag da ngay gis ne équilibre bi ce n'est plus pareil kon li ci Gris Bordeaux war a mën a def mooy posé waat taxaw nee na yaay dafay dem takk ji Ama Baldé boobu Gris Bordeaux rey na loxo bi mais Ama dana def tout pour dugal loxo bi ci pokotaan bi fii Gris Bordeaux jëm ko dem ceinture ji maintenant gis nga mouvement bii nii li yàqal Gris Bordeaux pour mu bëre li mu war a bëre mooy tànk bii ni mu positionné woo la warutoon a positionné woo. mais kon buñ continuer taxawaayu Ama bi fii tamit. ko su gaaw nga. mais Gris moo ko bàyyi moom laa lay wax moo tax ma ne tànk bi ni mu positionné woon moo dul yoon te fi mu toll